salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan la puissance ak Wassare Lamb tey ñu ngi fii si Guédiawaye taxaw ak kan le monument jarul ñu koy laaj dem fii def Lirou ñu ngi leen nuyu. waaw maa ngi leen di fay di leen nuyu di rafet seen tawaay di ko rafetlu vraiment ñun soo gisee fii loolu bu jarul laaj comme ni nga ko waxee rek loolu jarul laaj loolu du question waaw ndax suñu doom moo xewle muy bala ñu am ci moom yaakaar mu bokk ci yaakaaru Guédiawaye nekk xale bu am jom am fulla am fayda ba pare mën koom yi kenn du ko jàngal koom yi kon su xewlee lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw teewal ko soo xoolee xale yi fi nekk nii xam nga duñ topp como duñ topp cuune xoolal tey xale yi Guédiawaye yëpp a ngi fi lan moo ko waral ci moom la muy fulla ji fayda ga ak jom comprendre kon nag lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw teewal ñun fenn ñëw ñu lu Guédiawaye ku nekk sa gox nga am te ñun suñu gox la ndax muy Guédiawaye moo tax lu ñu xewlee lu xale yi xewlee lu ñu jàpp lu mu xat-xat dañ koy bàyyi ñëw teewal ñu gis leen ñu gis ñu ndax nit ku ne bisam la ama vraiment. mel ni Lirou woowee wuyoo nga sa tur. waaw bépp doomu Guédiawaye bu aye. waaw dinañ fa gis le monument. waaw c'est normal loolu mooy sama cër loolu mooy sama wateef ndax ñoom xale yi ñoom ñoo taxaw ñoom ñoo ne ku ci am bis suñu ma gisee daa am leen lu muy def ci ñoom comprendre nga ndax man damaa ragal gàcce damaa ragal defet comprendre nga moo tax man chaque jour lu nekk dama leen di pousser man dama leen ciy pousser di leen gunge loolu mooy sama wareef ndax ñii samay doom lan ñii samay rakk lan ñii samay jarbaat lan voilà. Lirou ñu taxaw foofu tuuti parce que 100% Guédiawaye lañu wax. waaw démb seetaan naa la si benn interview. waaw Lutte TV en direct. tey nga wax tey la. waaw nga wax bay jooy Lirou la moo tax Lirou di jooy quoi en cas bu ñu tuddee Guédiawaye. xam nga léeg-léeg ma gis loo xam du ma neex sama xol dafay jeex ndax su ma seyoon man ñëpp dañuy nekk jàmm si mag xale jox mag cër ndax ku nekk sa gox nga am man bëgguma pour tuutal goxam ndax tey yow sa gox boobu ngay tiira moom ngay naboo soo génnee dañ naa la foo dëkk danaa Guédiawaye mooy sa kantante comprendre nga bon bëgguma pour tuutal goxam di xas ay mag yi goxam di xas ay leader am di xas ay kilifa yu dëkk Guédiawaye man bëgguma loolu ndax dafa am ay wax yu fi jógoon tey wax yu xale yi ñoom ñëpp ci gis seen bopp ku nekk ren di dama woo tey xale yi tey zone bu lay Guédiawaye moo leen ñor te ku ci xewle ñu teewal la yow soo jógee di leen xas da ngay am bis bëgg ñu teewal la doo leen gis lan moo ngay waral ci yow la say kàddu ak say waxin ak ñàkk a joxe cër ak nawloo wuloo fa nga dëkk loolu moo waral loolu moo tax am na yoo xam ni léegi-léeg bañ a wax sax da koy gën ndax su ma waxee rek damay wax lu ëpp moo waral may doxalee noonu. mel ni Lirou buñ tuddee Guédiawaye buñ wax day waxee dënn. voilà gis nañ si ki nga xamante ni moo di Elton. waaw nee nga dafa am benn mbër bu mag. waaw loolu amul. pour moom mu loolu waaw loolu amul yow loolu su la ko waxee di nga ko gëm bës mun nga xaa wuteel nu ne ba mu des yenn yi yu ñaaw yu salte yooyu baaxul ñoom su may rakk lanu comprendre nga fu ma leen gis dama leen di conseil ku ci am bis dama lay teewal kon am na yoo xam ne rafetul am na yoo xam ne soo koy wax man su may ñëw damay tiit ndax nit ki man damaa bëgg soo waxee lu jaadu damay taxaw wax la ko ndax xam li nga def yoon man mag laa du ma xale tey am xale yi am na neen lu doon koppatoo day gën a ñaaw ñi leen defal man ci laa bokk ne xam ne jaru ko comprendre nga ndax àdduna amul solo lu wax boobu yenul maanaa mais xanaa Elton bëggul bës rek di créer loo xamante ne waay sa waay nag kan mooy jël ay 4 millions nag di vraiment di ko def ay bébé pour mu daanu nag yooyu nan waxante lu jaadu nag yooyu nan waxante yenu maanaa bébé Elton su ma rakk la waaye loolu mooy wax amul tey amul ëllëg waxul dëgg c'est pas vrai loolu amul loolu baaxul loolu kenn du ko def. léegi lan ngay conseillé ñi nga xamante ni dañoo yàpp seen magu. waaw li ma leen conseillé ku ci bëgg a dem at bëgg ñu dégg la wala sa bës yàgg joxe da ngay joxe cër jox say kilifa cër ñi ngay roy nga leen di jox cër foo leen gis sukkal leen raamal leen jox leen seen wàccuwaay fu nu deel nag ñu delloo la ko yéen soo amee bis dañuy sawar sa bis di la ñaanal pour yàlla may la ndam waaye foo taxaw di wax mu ñaaw di yàq sa gox di yàq sa dawri gox di saaga sa waa gox kooku duñ la nawloo duñ la respecté loolu baaxul. loolu yow mi di mel ni monument bi yow lay gën a. non dafa ma metti fu nekk la ma ay nit woo ay xale woo di wax ba leen di defal ndax tey su ma leen bàyyi woon
mënoon na demee neneen moo tax yàlla na jàmm yàgg Sénégal na leen bokk ndey ak baay te yéenante jàmm àdduna amul solo. Lirou teewul foofu sa loxo parce que gis nañ ki nga xamante ni mooy sa rakk Maguette Seck. waaw te déglu naa la ngeen dafa wax ne moom moo la tëj mën nga ñoo leeral. non non loolu du dara loolu lu weesu la sama rakk la Maguette suma rakk la c'est vrai loolu soo gisoon mu wax ko dafa am ni mu demee woon ak ñi ma amaloon problème ni ma mel ak ñoom loolu moo tax ma ne ko garaaw du mujj fenn mu demee noonu loolu moo tax mu waxee noonu rek. te du mujj fenn boobu. waaw man maa ne ko woon du mujj fenn waaw mu jàll nag wax na am na droit wax loolu suma rakk la maa ngi koy ñaanal mooy mu am combat ndax la ngay conseillé ñi nga xamante ne ñooy wuyoo 100%. waaw ñu bokk ndey ak baay te yéenante jàmm àdduna amul solo ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay àdduna amul solo nan ma yërëm man la ñuy yërëm man. yërëm la monument man la ñuy yërëm. mais Lirou ñëpp a ngi kaas ñu ne nag nga bàyyi sa gaaw a jooy bi. ah ñu ne nga bàyyi sa gaaw a. waaw non non sama xol day fees léeg-léeg sama xol mooy fees barki Serigne Saliou Mbacké. am na ma yóbbante ñu ne wax Lirou mu bàyyi gaaw. waaw dégg nga sama xol mooy fees waaye du dara. voilà sama xol ba beneen yoon. waaw merci rak merci. comprendre nga bu ma leen gis dama leen di conseil ku ci am bis dama lay teewal kon am na yoo xam ne rafetul am na yoo xam ne soo koy wax man su may ñëw damay tiit ndax nit ki man damaa bëgg soo waxee lu jaadu damay taxaw wax la ko ndax xam li nga def yoon man mag laa du ma xale tey am xale yi am na neen lu doon koppatoo day gën a ñaaw ñi leen defal man ci laa bokk ne xam ne jaru ko comprendre nga ndax àdduna amul solo lu wax boobu yenul maanaa mais xanaa Elton bëggul bës rek di créer loo xamante ne waay sa waay nag kan mooy jël ay 4 millions nag di vraiment di ko def ay bébé pour mu daanu nag yooyu nan waxante lu jaadu nag yooyu nan waxante yenu maanaa bébé Elton su ma rakk la waaye loolu mooy wax amul tey amul ëllëg waxul dëgg c'est pas vrai loolu amul loolu baaxul loolu kenn du ko def. léegi la ngay conseillé ñi nga xamante ni dañoo yàpp seen magu. waaw li ma leen conseillé ku ci bëgg a dem at bëgg ñu dégg la wala sa bës yàgg joxe da ngay joxe cër jox say kilifa cër ñi ngay roy nga leen di jox cër foo leen gis sukkal leen raamal leen jox leen seen wàccuwaay fu ñu deel nekk ñu delloo la ko yéen soo amee bis dañuy sawar sa bis di la ñaanal pour yàlla may la ndam waaye foo taxaw di wax mu ñaaw di yàq sa gox di yàq sa daw gox di saaga sa waa gox kooku duñ la nawloo duñ la respecté loolu baaxul. loolu yow mi di mel ni monument bi yow lay gën a. non dafa ma metti fu nekk la ma ay nit woo ay xale woo di wax ba leen di defal ndax tey su ma leen bàyyi woon mënoon na demee neneen moo tax yàlla na jàmm yàgg Sénégal na leen bokk ndey ak baay te yéenante jàmm àdduna amul solo. Lirou teewul foofu sa loxo parce que gis nañ ki nga xamante ni mooy sa rakk Maguette Seck. waaw te déglu naa la ngeen dafa wax ne moom moo la tëj mën nga ñoo leeral. non non loolu du dara loolu lu weesu la sama rakk la Maguette suma rakk la c'est vrai loolu soo gisoon mu wax ko dafa am ni mu demee woon ak ñi ma amaloon problème ni ma mel ak ñoom loolu moo tax ma ne ko garaaw du mujj fenn mu demee noonu loolu moo tax mu waxee noonu rek. te du mujj fenn boobu. waaw man maa ne ko woon du mujj fenn waaw mu jàll nag wax na am na droit wax loolu suma rakk la maa ngi koy ñaanal mooy mu am combat ndax la ngay conseillé ñi nga xamante ne ñooy wuyoo 100%. waaw ñu bokk ndey ak baay te yéenante jàmm àdduna amul solo ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay àdduna amul solo nan ma yërëm man la ñuy yërëm man. yërëm la monument man la ñuy yërëm. mais Lirou ñëpp a ngi kaas ñu ne nag nga bàyyi sa gaaw a jooy bi. ñu ne nga bàyyi sa gaaw a. waaw non non sama xol day fees léeg-léeg sama xol mooy fees barki Serigne Saliou Mbacké. am na ma yóbbante ñu ne wax Lirou mu bàyyi gaaw a. waaw dégg nga sama xol mooy fees waaye du dara. voilà sama xol ba beneen yoon. waaw merci rak merci.